asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata ñaar fukki fan ak ñaar ci ramadaan muy weeru koor di juróom-ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaari fan ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ci tere wàccandiku moom talaata mooy ku ca daloo wala ku ca ñaw wala ku ca watu ñaanu bés bi yow yàlla ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale yàlla na nga ma jéggal allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni xadiisu bés bi jëleef na ci sunu yaay Aysa yàlla na yàlla gërëm ko mu ne laajoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gan ñaan lañuy wax ci laylatul qadr ñu ne yonent bi tontu ko ne ko deel wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni xadis bi at-Tirmidi nettali na ko an Aïshata radiyallahu anha qaalat qultu ya rasulallahi ara'ayta in alimtu ayya laylatil qadri ma aqulu fiha qaal quli allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni rawahu at-Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h48 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett tisbaar 13h37 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h37 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar timis 19h21 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn gee 20h32 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili waxtu jàpp wi 5h40 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili waxtu dog wi 19h21 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn jant bi dana fenk 7h05 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróomi simili di so 19h17 yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin